ci kër mo koy xol jabaram mais yermane yeb du deug nday bu la xolé yermane boko saga mu mer fat yermane bi saga la jëflante yow ba xelam delu wat mu delu wat yermatu du deug yermane bi ci kër di xol jabar bis bu sa jabar tardé añ wala mu togal la ci bu sa xorom wala passé wul sa yé wala mu reeral sa mbaxane wala say dal reer nga saga ko xass ko gënt ko ba gis sa mbaxane lekkat ba su nan ba mang ni ko defno affaire bi dama jumon dama nañu andal du deug xewul bi ak yermane nak moy yermane yonent bi yermane bi mu yeurem xetal moy ala ayn rahmat rabbaniyati moy source yermane yermane budé téel fa ndox ma di balé moy yonent bi yalla ni nak cheikh boy julli ci yonent bi julli bi ñu ni ko ki ngay wax xamuñu ko di mu ne ki may wax moy al yaqutati mutahaqqiqat haitati bi markaz al fuhum wal maani mol al yaqutati yonent bi moy wurus yonent bi moy or bi yonent bi moy jamaa bi yamul nek jamaa de al mutahaqqiqat ba ci bay jamaa bi gëna nek jamaa pure jamaa deug bi nga xamni kenn mënu la ci nax or bi nga xamni fa la or yam moy yonent bi ba ci gëna deug moy yonent bi al mutahaqqiqat yamu ta haidati yonent bi or bobu nak pek na ci ñaari bah bi markazil fuhum moy bahrul fuhum wal maani ak bahrul maani gis nga al fuhum moy ki deg téré yi xam téré yi sama mbokk yi dafa melni lañ bëgg yewé ko al fuhum moy téré yi ak ki deg téré yi sama wajur de ngi may jox xaram ak berko ndax buma génné rek nga ni ma 100,000 la la joxo xaram berko fi xol fi la ko ber fi la ko ber la génn na non 100,000 la joxo joxo ko bo joxo la xol la ben way defal ci hadara bi fi ñew ci sama rak bobu tukki señ mo ni ko señ bi boko joxe mom du xolal mom dañu dess poste mais dama bëgg li ma koy jox nga xamal ka lan la dal ko parce que mu xam ñu bëti ni ko xana yalla xam ñi ma xam ñep lool la man bama joxon million tamit dama ñëwé def fofu bu jexé ma xam lu jexna man nekkuma fi pour xaaliss waye nak ci aron xamna nuñ koy wuté.